ci daanaka entreprise jeune la tek ci entreprise bo xamanteni dimbal jabot la lo mën ci yor ci sa poche di nga mëna am ci accessoires comme lavabo comme ces anglaises wala comme sangukay tek ci ñun luñu ci gëna neex manam ay jeune ñoko formé té ñun suñu gisé suñu moromu jeune formé entreprise uniquement rek pour xex dool ci suñu rew toujours dañuy né carrément que dañ koy jappalé def ci suñu kentu lay katan. Purchase your track today. Ah, danaka mat outil dal boy commander c'est facile pour nga commander lo commander lay indi taxi matériel yi qualité yu bax la nekul qualité yo xamantene moy lolu té sa boy commander soxlo wul lay perdre ngay yax sa temps di ñew bo fofu non sa boy commander ci téléphone ñu dinañ ko indi ci sa cœur gratuitement. Installation bi dal ñun ñu ñëw ay midi et quelques mais bu ñëwé ci installation bi yagul parce que li tax yagul parce que matériel yi dañoo mat li tax tam yagul parce que so amé matériel yi bax da ngay ñëw rek def li nga wara def après c'est comme ces anglais dañoo ñëw rek attaquer ko monter ko duche bi même chose lavabo bi tam même chose design de la lavabo bi danaka dafa rafet tellement que moy lool nonu te bo ñëwé tam ci sangukaay bi tam moy lool motax ma tuti dal sa way moko yor